aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ndigalu Cheikh Sidi Makhtar Mbacke xalif général des Mourides sëriñ Cheikh Jëmb Fall xalif général des Baye Fall teewaayu sëriñ Abdou Lakram Mbacke Kaba Gueye sëriñ Moustahine Mbacke Darou Fall Diogo sëriñ Amdi Khady Fall xalif sërif Assane Fall sëriñ Sawru Fall xalifa Cheikh Ibrahima Fall borom Darou Fall Diogo sëriñ Abdou Khadir Fall xalifa sëriñ Ibra Ngone Fall mboolem njaboot gi ñoo ànd di leen yëgal bisub cant ak ziyaar ak ñaan bi ñu baaxoo def foofee ca Darou Fall Diogo di ajjuma juróomi fan ci weeru août 2016 foofee ca Darou Fall Diogo ca barabub Cheikh Ibrahima Fall borom Darou Fall Diogo ñu ciy sàkku teewaayu ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn Cheikh Ibrahima Fall borom Darou Fall Diogo fa la jaayante woon ak Serigne Touba ci Baksassine 1322 tombé ak 1904 waaye nag Cheikh Ibrahima Fall borom Darou Fall Diogo rafetal lool ak taalibeem te dëgër pas-pas lool diir bi Serigne Touba ñibbisee moo di Jolof daf daan yónnee ay addiya di ko sëf ci ay gëléem fukki fan ak juróom yu nekk gëléemam yi dañ daan jooyoo diirub Serigne bi nekk njaareem itam noonu la daan def moom Cheikh Ibrahima Fall borom Darou Fall Diogo sunu borom dogal mu yàgg mu baade mbooleem njaboot gi ànd ak ay rakkam ak ay doomam ak taalibe yi dem fekki Serigne Touba foofu ca njaareem ziyaare ko jébbalaat ko boppam waaye Serigne Touba it dénkaat ko ragal yàlla ak jaamu yàlla ak nangoo liggéey ak doylu bi mu ñibbisee mel ne loolee da doon tàggatoo ci la sun borom dogal mu wàcc ab liggéey ndono lu rëy loolu mu doon ne woon ci Serigne Touba jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndoon ak rakkam Serigne Ibra Ngone Fall ak Serigne Abibou Fall ak Serigne Omar Ngone Fall waaye àndoon it ak ay doomam yi nga xam ne rafet nañu lool ab taxawaayam te ràññiku di Serigne Youssou Fall ak itam Serigne Ibra Soxna Fall ak Serigne Ablaye Tuuti Fall ñooñu ñëpp àndoon di sàmm ndonal Cheikh Ibrahima Fall borom Darou Fall Diogo bis bu am solo gi noonu ndax dafa siyaare ji woon Serigne Touba gànnaar te Serigne Touba waxoon na ne inna lasina ila sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daareni aw zara kon nag ñu ngi ciy sàkku teewaayu ñëpp rawati mbooleem njabootug Serigne Mathiune Ndiaye foofee ca Darou Ndiaye Diogo mbooleem njabootug Serigne Matëmb Diagne foofee ca Diogo mbooleem njabootug Serigne Laman Sey Wadd foofee ca Guy Ndiaye mbooleem njabootug Serigne Bara Samb foofee ca Pëlen Dédd mbooleem ñi sëtoo ci Cheikh Ibrahima Fall borom Darou Fall Diogo mbooleem njabootug Serigne Alsane Lo foofee ca Gëti Sàkke mbooleem njabootug Serigne Mor Mandaw Dieng foofee ca Ndogal Dieng mbooleem njabootug Serigne Mor Madina Bey ca Madina ci njiitul Serigne Cheikh Bey njabootug Serigne Abdoul Ahad Ndiaye foofee ca Naylu ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal Serigne Modou Mbenn Diouf nekk xalifa Darou Salaam Diouf ak mbooleem waa Ndioufène ñu ngi leen ko yëgal di ko yëgal itam mbooleem ñi nga xam ne ñoo di waa Mirina Ndiol ñoom ñëpp ñu ngi ciy sàkku seen teewaay mbooleem kilifay diine yi mbooleem kilifay aada yi di ko yëgal itam sous-préfet bu Meewaan Sarle Biram Faye di ko yëgal itam Magóor Kan nekk maire commune bu Daaru Khoudoss Mboro di ko yëgal itam directeur Daour Dieng nekk CCO moom it ñu ngi ko yëgal bokk yi bu leen fàtte bis bi ajjuma lay doon juróomi fan ci weeru août 2016 foofee ca Darou Fall Diogo ca barabub Cheikh Ibrahima Fall borom Darou Fall Diogo danañ xëy ci jàng alquranul karim xasiida siyaare ak bernde buñ sëlmalee takkusaan borom yi xam-xam danañu dajaloo def waxtaan ci diine buñ ca bàyyikoo nag sëriñ bi ñaan ñoo ngi ñaan ku ca teew yàlla faj say aajo ci barke Sëriñ Touba salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu